yena bon yena bon amna ñuy commenter nan wali sek te bis bu sétané ba waram dan kenn genn ci télé yi di joy ma bayyi wali sek sa way wali sa leer bimu leen di fay rek dimbali na ñenen waxuma la ñu genn di joy di ñaan dimbal san ya fo nek zozo fo nek sumbulu yeen du ngeen ay gor ay jamgin sénégal mo démé nonu barki yalla bo yorul yoro barki alcorane karim sa fami nit da fay dé du lu ko yëgal bu la féké ci mbolo du la jox cër du la nuyu ngenté dañi ngenté ma ngenté li jax ñu jox lu ko wax ndax da na amo jariñ buma nekké fi man limay nekk xalé lu xew mako ñu ko wax amna ni muy démé sax may décider ndax man ma yor yow yoro yaangi sénégal amo xaliss dimba du la bolé ci dara dara du la ci bolé da na ngi retardel même fami di lay jëb sénégal mo bon ci bopam salam alaykum gaay salam alaykum bu ngeen xolé xamna vidéo fajar la dé parce que dafa am luma metti sénégal mo graw ci bopam bay fall warna taxaw ci télé yi di joy ana zaniex ana sumbulu ana zozo yena bon amna ñuy commenter nan wali sek te bis bu sétané ba waram dan kenn genn ci télé yi di joy ma bayyi wali sek sa way wali sa leer bimu leen di fay rek dimbali na ñenen waxuma la ñu genn di joy di ñaan dimbal zaniex fo nek zozo fo nek sumbulu yeen du ngeen ay gor ay jamgin sénégal mo démé nonu barki yalla bo yorul yoro barki alcorane karim sa fami nit da fay dé du la ko yëgal bu la féké ci mbolo du la jox cër du la nuyu ngenté dañi ngenté ma ngenté li jax ñu jox lu ko wax ndax da na amo jariñ buma nekké fi man limay nekk xalé lu xew mako ñu ko wax amna ni muy démé sax may décider ndax man ma yor yow yoro yaangi sénégal amo xaliss dimba du la bolé ci dara dara du la ci bolé da na ngi leen retardel même fami di lay jëb sénégal mo bon ci bopam salam alaykum gaay salam alaykum bu ngeen